indi rek ñaan bu am solo dafay wax ni allahumma inna nas'aluka yusran laysa ba'dahu usrun wa ghinan laysa ba'dahu faqrun wa amnan laysa ba'dahu khawfun wa sa'adatan laysa ba'daha shaqa as'ad allah sabahakum ma sha allah muni yalla ñu ngi lay ñaan te liñu lay ñaan moy yalla yalla nak ñu defal jappandal go xamni jafé jafé dootul amati ci ginnaw yalla yalla nak ñu defal jappandal go xamni jafé jafé dootul am ci ginnaw ndax ñun ñepp bëgg nañ lepp yomb waye bu yombé tuti ñëwaat jafé dalay sonal mënu ko ñu ngi lay ñaan yomb yomb go xamanteni jafé jafé du ci teggu ci ginnaw waye ñu ngi lay ñaan richesse bo xamanteni ñak du teggu ci ginnaw richesse nak ñun buñ ko jappé rek alal nit dafa bari lu muy meuna am lo xamni richesse la te lolou dafa jara baye xel bu baakha baakha baax mu wax ko kon ma ngi lay ñaan lolou richesse bo xamanteni bu ñewé kat ñak dootul teggu wat ci ginnaw bu de yalla nga ko gisé bu de wir gi yaram nga ko gisé bu de lu mu meuna doon rek lu la yalla defal ak doylu gi nga doylu sax richesse la wax yaronte bi alayhi salatu wassalam waxon na mbokk ma niko so bëggé am da ngay doylu ñettel bi mu niko yalla nak ñu defal sécurité bo xamanteni tit dootul am ci ginnaw yalla yalla nak ñu defal sécurité bo xamni tit dootul am ci ginnaw dootu ñu titati wa yalla nak ñu defal texé réussite ak bonheur bo xamanteni texé di dootul amati ci ginnaw muy ñent ñaan yu am solo yo xamanteni mom la ñaan yalla nañ ko suñu borom defal moy lan yalla nañu defal jappandal go xamni jafé jafé dootu ci teggu richesse go xamni ñak dootu ci teggu sécurité bo xamanteni tit dootu ci teggu waye bonheur bo xamanteni ñak bonheur manam texé go xamni texé di dootu ci teggu yalla nañ ko suñu borom defal yalla nañ yalla nangul suñu aljuma buñu fatte suratul kahf ci ñiko man waye buñu fatte julli ci rent bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.